Bamba ba tax yaanu moom moomayelun moom di say alal la sunu yëngu ak sunu dal sunu dundu mbaa nu faatu moo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangu lu lépp luñ la ñaan ngir yàlla naatal xarnu bi sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp lu la ñaan ngir yàlla naatal xarnu bi nangu dagaan ci Mustafa ma nekk Marwata ak Safa ak aqiyam di Mustafa mi yàlla jibbal xarnu bi ak aqi mboolem ay rakam ak aqi seen baay yi nu am ak aqi seexi Bamba ndax yàlla naatal xarnu bi boole murit yépp a ngi tuub tey réccu bàkkaar yi nu juub balu nu bay du nu góob sëriñ bi geesul xarnu bi Mbàkke dangay boroomi mboot te sa njaboot gi tawat gi loot ñu def ma ab antal pareet may làpptoo baa xarnu bi ay Mbàkke aw ma maqaamam di la woo waaye murit yi ñoo ma woo ni tawatal te bu nu woo saw la meññey woo xarnu bi tey jii ma wax ba ni tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa fa bi xam-xam ni yéreet ci sama xel ci xarnu bi te bul ma tànqam lu ci ñaan ngir lii ma bon tey ku añaan murid yi yépp la ko ñaan ngir bëgg nga dekkal xarnu bi ay Mbàkke jooyi perantal lanu jooy boonu fobul leenu ni wooy ku nu yafal ban defi koy mu dellu naatal xarnu bi gisunu yaay te noongu raam ay Mbàkke ku ñàkk yaay day nàmp maam Sëriñ Tuubaa buural taboot nu nga la daam rogg ni mboolem xarnu bi xobal sa doom yi yépp boot ñoomit ñu boot seenu njaboot ku mënta boot nga jox ko mboot ndax yàlla naatal xarnu bi dafa muri yi suturaal motuli jàkkee ji ñu naal foo tollu dolli seen xalaal ndax yàlla naatal xarnu bi ndax yàlla mbir mu sawa tabax jumaa yi mu sawa bam tul ni Marwata ak Safa ndax yàlla naatal xarnu bi mboole murit yépp a ngi jooy ngir lu ñu bay mu dal di gooy ba seeni addi yaa ngi booy sëriñ bi sarax nu naatal xarnu jamono jaa ngi xiif luñ togg bërgi ni ko fuuf Seex Bàmba neel ngeen ji mbindéef mu dellu naatal xarnu bi xiif tax na ñenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na genn tool yi booy sëriñ bi geesul xarnu bi tax na jaadaa joxe ngi laaj tax na ña daa joxe ngi laaj
ñi jàpp seeni sas di xaaj kenn duutu dem fenn ba waaj sëriñ bi geesul xarnu bi bekkoor bi tax na xol yi tiit ay Mbàkke bakkaar bi tax na cër yi tuut ñàkk gi tax na kër yi weete sëriñ bi geesul xarnu bi sa dem gi tax na ñëpp jooy nawet yi sax duutu ñu tooy léeg-léeg mu wor ba tool yi gooy sëriñ bi geesul xarnu bi ay Mbàkke xam nañ ne yaanu daa tawal daanu bayal daanu ñoral daanu roñal daanu dëggal feesal nga sàqi xarnu bi Sëriñ Tuuba sa yërmandeenu daa defal lu xel dëjul daanu defal daanu tibbal daanu leel ragal nga mboolem xarnu bi sa yërmandeenu daa sanal jigéen ñi yaanu daa amal te ñëpp yam kenn amatul sëriñ bi geesul xarnu bi ñu seenu sag-saggeeku naa ñu seeni gaay keeku naa ñu seenu gëm rekkiku na ngir ñàkk gi ci xarnu bi am moo ni ndax mooy tane daaw ñu gën a far dellu gannaaw barab yu waaye sax dinaaw ay Mbàkke geesul xarnu bi way nun noo ko torox yalwaan amoo ku la sarax garab bu daanoo xob yàllax bambaay nda njaamal xarnu bi garab gu mag mu ne jirim garab yu ndaw ya day jirim meññan ma say mbir ma lem li rekk a dal waa xarnu bi allahu akbaru samaan jamono moo mën a sawaan xiiwal yi daf daa wala ngaan ci ndabi mboolem xarnu bi balay sa libee ci si keek sax faraan lañ daa diwoo muy wala ngaan ñuy xelli kopp yee di naan watay korne xarnu bi astaghfirullah alazim tuub nanu lan daa defi koom te muy lu nii xulul borom rubbe la wuute xarnu bi xiwal yi daf daa walwali baawaan ci nun di kelkeli moo tax ma jóg di mbeli sëriñ bi geesul xarnu bi xiwal yi daf daa wala ngaan wax set nga wuute nga ak sayaan xamoo xurak tund ak sayaan sam ndoxam naatal xarnu bi wàcc nga yow loo ma sa wax def nga ko jox ku mat a jox ay Mbàkke daawunu nax daawunu ñax ci doon nga mbooleem xarnu bi gàncax gu ndaw gi weddatu mag ña nga yar kenn wuddatul moo tax ma naa la suuxatal jëmbat li woon ci xarnu bi jëmbat li mooy gaa yi dikkoon daawi ci xiiwal ya fi woon tey ñi ngi def ya ñu bawoon ngir ñàkk gi ci xarnu bi ak ñàkk a bon ci waaju baax day tës këram xolam ba jaax daa ceebu tey ngay añalaax jaaxal na gaay xarnu bi léeg-léeg nga gis fi am murit muy taxawaalu ni marit wala mu xàcci def tëri ndaw njombe gaay xarnu bi ànd ak commerçant yi di jaay ñi di wajaa seeri mbaxaay te xam ni yaa doon seen baay moo tee nga naatal xarnu bi nga leen ngi xàcc defi seef ñii defi dak ngir bañ a loof ñii daw baraw bani nu fif moo tee nga naatal xarnu bi yow lanu yaakaar abada Sëriñ Tuuba def li ñu magal Xaadimu Rasuul loolu yaakaar
jaar ci ñagi xarnu bi yërëm nu tey yaru nanu ay Mbàkke dootunu fo xammi nanu nun duutu nelaw yeewu nanu yërëm nu naatal xarnu bi sonu joxoon lanu yoroon duutu nu def nan defoon xanaa yogoo ni yaru nan ku weddi laajal xarnu bi yërëm lu nan toroxlu nan jooy nanu ren saraxtu nan soppiku nan jibulu nan sarax nu naatal xarnu bi nun tuxu nan sun këri baay Sëriñ Tuuba gàddaay te def la ngeen ji baay Tuuba di kër Bamba di waay sëriñ bi gisul xarnu bi murid yi saalit nañu ren xam ni yaa leen xame woon yaa leen joxoon lañu yoroon yóbbu nga mbooti xarnu bi tiijaan yi riccu nañu tey xam nañ ni bay du sooru boy yaa mën a may nit lu ko doy moo tee nga naatal xarnu bi bawal jolof mbooleem pël ak naar ak wolof kenn gisatul am yëf sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana ami jaag daa ami angaar ak i juug mi at mu dee mi at mu xam déwén mu jéeg sëriñ bi geesul xarnu bi ku mos a am ñaari wata soxna la ren ji ñaari mata te mënta am njëgu mata sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana ami taax tey mi ngi ngee jub néeg bu baax bu gën a féex bam ni ca faax sëriñ bi geesul xarnu bi kër yaa ngi weet bani woyang lal ya ñoroon defi gorang ña dooni wuur defi koyang sëriñ bi geesul xarnu bi tubaab yi sax perte nañu ña leen gëmoon perdi nañu yawut yi it fabit nañu yàlla nañu yées ci xarnu bi ñu tukki woon far nañu lang fuñ wàcc defi leen falang adduna yaakanoo leen sëriñ bi geesul xarnu bi nar yaa ngi yalwaan ak a xaar nar yaa ngi yalwaan ak a xaar nar yaa ngi yalwaan ak a xaar cheikh buñ xamoon dellu fa jaar kenn tëlëtul loo joxi naar sëriñ bi gisul xarnu bi way Mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu boo yeexee nu dee Sëriñ Tuuba borom Tuuba waay Mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu soo yeexee nu dee melal ni kuy ramu ku dee yaa nuy tunun waa xarnu bi ba tax yaanu moom moomaayalun moom di say alal la sunu yëngu ak sunu dal sunu dundu mbaa nu faatu